ginnaaw liggéey bu am solo bi nga xam ne booloo naatal université bu Touba defoon na ko ci fan yi ñu génn mu di jël ab lim bu takku ci ay garab jébbal Baye Fall yi ngir ñu commencé ko liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké dégg na leen ko cam jëm ci mboolem naatal corniche bi nga xam ne moo nekk ci biir dëkk bu sell bii di Touba cañ defe ko nag ci ndigalul Serigne Moustapha Mbacké mu Serigne Abdoul Khadr mi nga xam ne moom moo jiite booloo naatal Touba tey jii nag noonu lañ ko defee fii ci université bi ginnaaw bi ñu jëlee ab lim bu takku ci ay garab jébbal ko kuréel gii di Hizbut Tarqiyyah ngir mu naatale ko bërëb bi nga xam ne moom mooy këru xasida yi nga xam ne liggéey nañ ko ba jamono jii ñuy wax ak yéen ñu toll ci war koo ubbi loolu yi nag moo tax Serigne Moustapha Mbacké joxe ndigal ci Serigne Mourtada ngir mu yëkkati ab lim bu takku ci ay garab fas yéene ko jébbal kuréel gii di Hizbut Tarqiyyah ci njiital Serigne Youssou Diop ndaw lii nga xam ne moo ko fi teewal yëkkati na fi ay kàddu ngir mbégte moo xam ne am na ko ci liggéey bile waaye it soññ ak ñaax mboolem taalibe yi ngir ñu jàpp ci liggéey bi nga xam ne Serigne Mountakha Mbacké dénk na ko Serigne Moustapha mu Serigne Abdoul Khadr Serigne Jili mi nga xam ne nag moom moo doon indi garab yi ci ndigalul Serigne Mourtada Mbacké mi nga xam ne moom mooy jëwriñ ji yëkkati na kàddu yi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. bokki jullit yi bokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu bu baax te di leen ziar. bu ñu gisee teewaay bi nag ak jotaay bi li ko sabab rek mooy kuréel gi ñuy wax booloo naatal Touba di kuréel gi nga xam ne Cheikh Amadou Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadr moo ci am ndigal ci magam ju baax gi di Cheikh Mamadou Mountakha yàlla na ko suñu borom yàggal te wéral ko te def ci moom kimtaanu dund ak kimtaanu wér ba mu àggale mboolem naal yeeg yeneen yu am yëpp ci barke Cheikhul Khadim ñu am taxawaay bu ràññu ko nag boo xam ne dañ ko am fii ci université bu Cheikhul Khadim bi waaye nag am ko ci biir dëkk bi bokki taalibe yi nga xam ne nag ñooy kuréel gu mag gi de Hizbut Tarqiyyah te ñu nag ñoom ñu bokk toolu Serigne Touba bi ndax tool bi moom ab tool la boo xam ne kenn ku nekk dafa am waaru woo féete di bay waaye waar woo nga féete sa morom nga fa nekkal ñu bokk benn tool nag kenn ku nekk di xëy ci waar wala fi dañuy wax ne ñu bokk teen ñu nekk ñooy la ko so ab goj loolu moo war ci liggéey bii ñu nekkal ci sëriñ bi liggéey bi boo naatal Touba nekkal ci sëriñ bi it léeg-léeg kenn ku nekk du ñàkk nga am loo soxlaal sa morom ndax liggéey bi moo ko laaj loolu moo tax ñu ànd ak kuréel gi ci léeg-léeg wàll gi ñu féete mu aju ci wàllu garab buñ ci yittewoo dara ni nga ko baaxoo def ci turu jëwrin bu ci jokkoo ak Cheikh Amadou Moustapha mu joxe ci ndigal amoon na waxtu wi daaw ca daara ja ren it noonu lañ ko sàkkoo fii ci liggéey mag bi ñu liggéey ci université bi muy këru xasida yi ñoo sàkkoo ci Cheikh Amadou Moustapha garab yoo xam ne day taaral bërëb bi ni nga xamee ne liggéey bi aju ci université bi yëpp sëriñ bi daa jox ndigal si Moustapha mu di ko taxaw ci wet googa ginnaaw bi si Moustapha jotee ndigal li nag ñoom it ñu xam ne am nañ ci wàll nit ci ñëpp ami wàll ci biir càkkuteef googu nag la sëriñ bi joxe ndigal sëriñ Mourtala wax ko ne ko naki taxaw ba liñ yittewoo ñu fexe ba toppatoo ko indil leen ko ci biir toppatoo googu nag ci lañ nekkoon ba donc indi tey jii ñu ànd ci ak jëwrin Cheikh Abdoul Khadr Ndiaye di kenn ci jëwrin yi sëriñ Issa Dieng nekkal ñu ci Ndakaaru nga xam ne garab yi ci ëpp Ndakaaru la jóge moom moo ko doon indi sëriñ Mor Diouf mi nga xam ne moo ngi nekkal ci pépinière ba la ca Ndindi tey seetu liggéeyu borom naatal Touba fii ci dëkk bi ak Diallo mi nga xam ne su borom dogal na ne bañ tàmbalee liggéey ba léegi ñoom ñoo ko ànd xam-xamam màcc ci wàllu googu mu di ci dimbalante ak kuréel gi ci liggéey bu yaatu ak sëriñ Abou Fall ak mbokki taalibe yi ñu àndal yëpp ñëw ngir indi liggéey boobu nga xam ne ci turu Cheikh Moustapha lañ koy indee mu jaar ci sëriñ Mourtala moom sëñ Modou Cheikh Abdou Khadir mi nga xam ne mooy coordonné liggéey bi sëriñ bi wax ne liggéey baa ngoog mi ngi leen koy jëbbal di leen xamal ne it am na sedd xol lool ak mbégte ci yëg gi ngeen yëg ne liggéey bi am na ci wàll ba ngeen cëral ko ci wàll gi muy ñaan sunu borom mi nga xam ne moo mën a dimbali ab jaam yàlla nañu boole dimbali ba la ngeen ci yéene lépp yàlla na mat te ginnaaw ba ma tey yàlla nañu ko sëriñ bokk nangul te defal ñu tawfeexi lépp luñ ko bëgg a liggéeyal mu jàpp ndalal ñu bañ mën a xam yoon wañ koy jaare ba mën ko def ci barke Sëriñ Touba lii nag lenn la ci lim bi nga xam ne moom lañ sàkk woon ci li fi jàppandi lenn li incha allah ñu ngi ci toppatoo gi saa yu yembee dinañ ko indi waaye comme que day lu jàmp te mënu woon a ñàkk moo tax sa mi ne woon lii moom nañ ko taxaw ba fexe ba li fi nekk ñu indi ko li ki des it ñu ngi ci toppatoo gi incha allah bu noppee rek des na ko indi jébbale ko kon kàddu yooyu lañ doon yëkkati ki turu sëñ Moustapha jaare ko ci sëriñ Mourtala waa naatal Touba ci njiital sëñ Moustapha moom sëñ Abdoul Khadr moom itam diggante bi ñu paree liggéey bi ba toll ci war a indi garab yi sonn na ci coono boo xam ne war nañ la koo seereel Mbàkke moom sëñ Moustapha moom sëñ Abdoul Khadr ñoo ngi koy sant di ko gërëm. suñu mbokk taalibe yi nga xamante ne bii tey ñoo fi ñëw ci turu sëñ Mouhamadul Moustapha mu sëñ Abdoul Khadr ibnu Cheikhul Khadim fekk fi waa daara Hizbut Tarqiyyah di taxawaayu sëñ Youssou Diop nga xam ne kàddu yi ñuy jottali ci turam ak ci làmmiñam ci lañ koy waxee
ndax ci suba la ñu xëy woo nañu di ngeen agsi pour ñu jël matuwaay yëpp ngir dalal leen jëf ji nga xamante moom ngeen indi it ñu gàttanu ko suñu fukki loxo te xam ne jëf ju rëy la joo xam ne nee na ci turam mi ngi sant kuréel bu wér a wér di ko jaareel nag ci ki nga xamante ne bi nag mooy jëwriñ ji sëñ Moustapha monsieur ibnu sëñ Abdou Khadr leen sant bu baax a baax waxoon ne boo leen accès ñun ñu ko fi nekkal ak ñi nga xamante ne bii ci daara Hizbut Tarqiyyah ñooy saytu wàllu garab gi muy ñoom sëñ Thierno Mbaye ak ñoom sëñ Ousmane Pouy ak ñoom sëñ Kama ak ñi nga xamante ne bii ñooy taxawu liggéey bi ci kër xasida yi ñu dalal leen wax ne jëf ji ngeen jëf ju rëy la ndax ku xam Seexul Xadim xam dëkkam bi ñu tuddee ko tur woo xam ne neen la garab la ca àjjana kon yéen bu fekkee ne yàlla dafa defal tawfeex ngeen di yëngatu ci garab kon day mel ni ñëpp ngeen ci war a fasaale ndax day lu mënta ñàkk ci dund. barab bii nag day barab boo xam ne du ñëpp bokk la ñu tuddee ko këru xasida yi muy ndigalal sëñ Mouhamadou Mountakha waxoon suñu aatu suñu jëwriñ de yàlla suñu moom doole ay leeram ñu fàggul ko barab boo xam ne xasida yi seen tuwaay rek lañ ciy denc ak di ko ci wormaal kon buñ demee ba toll ci war ko ubbi samedi bii ñuy jëm di 19 août. ci biir environnement bi ñu boole walla ci espace vert nga ñëw indi ci seen participation bu toll nii gannaaw comme ni nga ko waxee yaakaar naa ne ak cant la ak dolliku goo xamante ne bii day mel ni gis nañ ko bu wér a wér di ñaan Cheikhul Khadim mi nga xamante ni moom ngeen koy liggéeyal mu defal leen ci lu kawe seen njort te xam ne liggéey la boo xam ne ñëpp ñoo ko war a ànd ak yéen ndax Touba day dëkk boo xamante ne bii yaakaar naa ne ci wàllu naatal Touba dafa nekk ponk boo xamante ne bii benn ponk gënu ko rëy ci dëkk bi. kon dañuy ñaan Seexul Xadim dëpp leen kàttan ba li ngeen ci bëgg seen Tuubaa defal leen ko lu kawe seen jot fu ngeen ci bëgg àgg it mu gàttanul leen ba defal leen ci kawe seen jot di sant sëñ Moustapha bu baax a baax sëñ Abdou Khadr di ko xamal ne ko sëñ Youssou daal ci turam ak mboolem waa Hizbut Tarqiyyah daal ñu ngi ci ginnaawam laxasaayu te xam ne liggéey bi ñu def fii it moom ni mu jiite naatal Touba noonu la jiite Hizbut Tarqiyyah ndax seen alal la kon daal loolu daal la waxoon ne leen ko sant bu baax a baax di ñaan Seexul Xadim nangu seenu liggéey te ngeen fasaale ci mboolem jullit yëpp ak mboolem taalib yëpp ci barke Cheikhul Khadim jërë ngeen jëf